alhamdulillahi rabbil alamin ah tey laylatu xadar de macha allah sana Kura kaay ah Kura tey de moom dëgg yàlla tey bés bi daa bokk ci bés yoo xamante ne nii suñ borom da koo bëgg lool am doon bés yërmande bési tiyaaba car macha allah tey nag moom man xam nga suñ kër gi yàlla daa def moom comme nattu weeru koor gi ba tey ñu ngi xuloo ko xeex rek ak sa doom ji lakkal gi ci kër gi léegi comme gis nga ñaari ganaar ñetti ganaar yi ma indi gis naa ko waaw léegi damaa bëgg nga dem préparer ku ma dem dugg si ñoom oustaz yi xam sax lu xew ci diine gi lu ñu wax ak yooyu maa ngi dem te ñëw léegi dafa reer bu baax incha allah ñu màggal bés bi incha allah maa ngi dem te ñëw maa ngi dem te ñëw waaw kay demal te ñëw xaama toog ñu sax man tuuti xam nga kan la ban xale laa war a yónni marché sax ndax instant bi sonn naa trop xaaral sax ma woo raxu ndax ma sama nijaay moom tey li mu wax baax na trop macha allah xaaral ma woo raxu mu jéem a woo xaritam yi parce que ñetti ginaar ñun fan lañ koy lekkee kër gi ñetti nit raxu naam yaay kay yaay ba jàmm ak salaam lu xewati maa xam nga ni teel laylatul xadri xayrun min alfi shahr loolu la yàlla wax ma bëggoon nag nga invité sa ay xarit ñu ñëw reer ci kër gi xam nga sa papa ñetti ginaar la jënd te ñetti ginaar ci ñun ñett yaay wax nga lu rëy samay xarit waaw ñoom Habibatu ñoom Modou Fatou ak Paate déggal loolu ñoom ñëppay ñëw xaar ma dem wooyu leen waaw baax na man maa ngi ci biir sax man sama gaayaa gi nii de la yéen a baax asalaamaaleykum ah tey du yomb kay xanaa ginaar mo su ko téye kay bor leen nii nga xam ne buñ tegee bool bi rek dañuy mën a xew waaw Yumpaañ yow moom tey dangaa sañse sax si weeru sa kii bi la rek man xam naa ni moom tey moom reer bi moom man sax duma si def nànk parce que man tey duma leen sax bàyyi lépp nga xam ne ay ginaar laa leen toggal sax i ginaar mère yow waaw kon xaaral tuuti rek sa papa ñëw ñu yàq reer bi moom xam nga ne mën nañaa xaar paa bi waroo leen a wax bu waxee ba pare bu ngeen ne xëy tëj leen seen gémmiñ yi man kese war a wax yaay sama papa jarul ñu koy xaar may ko rek ñii dañoo am fu ñu war a dem xam nga tey laylatu xadri bi dañoo war a jaar si jàkka ji quoi dañoo dem xaalis fee waaw dañoo war a bonbon indi reer bi kon dañ koy kii nga xeb nañ ko may ginaar la de waaw booy bu ñu amul ndiro ba jëy man de benn affaire la yow man xam naa ne moom ginaar bi laa dañ koy bonbon xam ne man nu ma teggee ndaw sama yaay dafa buy bon yow kay tegal na leen man maa ngi xaar si papa man bu mu ñëw ba yow kay mère yow ginaar gi ñaari ginaar la yenn bi moom ak ndox laa soxla ndox ñoo ko moom waaw Abdourahmane yow xanaa nekku ne yaay ginaar gi nag bu leen ko tirfit parce que dégg ngeen waaw moom loolu la moom ñu xam dama koy macha allah marhaban bi ya Allah xanaa ginaar gi xulu ba am ginaar gi sax daa mujjee neex di sa yaay moom togg rek lay def xanaa dafa mën a tànn rek xam naa ñu dem merci waay dégg nga taxal leen daa mel ni mère baa ngi ñëw xanaa ganaar gi mère la ñëw ñu paat macha allah soxna ko reer gi neex yaa noo ko toogee yéen a ko moom noo ko dañ toogee kaa jinjeen n'est-ce pas yow sa papa ku mën tànn la ndeysaan yow booy wuy ma yow Ahmed yow nii rek la ñuy jotale nag Ahmed papa ku mën tànn waaw ñu ngi am problème dañuy di xaaraan dégg moom kay moom sa pap moom xam naa ni ku mun tànn la parce que même ni mu roofee ginaar gi nii baax na demal sa yoon jeex ñu na ngi dem foofu après waaw waaw maa ngi ñëw maa ngi ñëw sama papa yaa xaar bu yegg si ma waxam def nii rek ñoo toog yow la Kura waaye il faut may wuyoo sa kaay yow ah isaay man xiif rek moo ma jàpp ins bi xiif rek xiif moom sama ñetti ganaar yi gaaw ñëwoon rek ana Kura maa ngi nii nijaay ah Kura nag heure bi jot na nag yow tamit nag maa ngi woon ca xar ya di waaw dama defar réer nag yow tamit ñu ne la reer ba sama ñetti ganaar ah nijaay man ma tegoon fa nga dem da nga faa reer moo ko kër imam nga dem ba ma demee kër imam yow ma tege sama ñetti ganaar du pour man ah reer bi da jox naa ko xarit raxoog xaritam yi ñoo ko reer de raxoo ki xaritam nga ne sama ganaar ah waaw yow Kura yow laa ilaha illallah
taxawal man xoolal kafuma man bu dee da ngay kaf seen poisson d'avril yooyu noonu nga wax ma ana sama ñetti ginaar dañoo nekk si mois de avril Ana mois de ramadan lañu ana raxu raxu kay gisuma wol ma ko raxu wol ma raxu nga papa raxu kaay toogal ni papa yow lan mooy sa problème toogal ni yow waxtu rek raxu sa yaay li muy wax ni damaa bëgg nga leeral ma li mu wax dëgg la wala dëgg ngeen sama ginaar da ngeen ko lekk papa damaa invité woon samay gan ci laylatu xadri la ilaha te xam nga ne nag ñun Sénégal teraanga leen xam du ma invité samay gan wax leen li ma leen di wax ba pare sono ko lu may reere ah nijaay man pour man kër imam nga dem nag fa reer rek sa biir bi am na ginaar raxu da nga koy génne tey nijaay doo xaar ma